alhamdulillah la hawla wala quwwata illa billah sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa mbokki jullit yi mbokki taalibe yi di leen di nuyu di leen sant di leen balu xaq di leen ndokkeel di sàkk ci yéen ñaan di leen ñaanal ñaan bi di sa morom yàlla dafa na ci njëkkal boo xam ne day nekk magfiratun azman dafa na ci ngërëmal moom suñu borom ngërëmal yonent bi sallallahu taala wa sallam ngërëmal Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu jullit dañ koo sant muy dégg si di beesal xolam di ko fóot di fàttali ko li ci kanamam di geesu gannaawam bu geesee gannaawam gis li mu weesu lu ci di perte mu tuub ko dabaatal ko lu ci di ngañaay mu fexe koo yokk ndax nit dana jëf jënd jëf rek mu nekk sababu texeem ba faw dootu texee di mukk ak lu mu mën a jëf loolu li koy waral nit ki day am yu muy jaayanteeg boroomam jaayante sëñ Tuubaa jàngal nañu ko radiyallahu taala anhu ndax bàyyiwu fi lenn lu mën a jëriñ ak jullit wala mu mën a jëriñ nit te leeralu ñu ko bàyyiwul wenn yoon bu mën a àggal nit ci yàlla te ubbi duñu ko kon nit gannaaw dañ toog ci tay boo xam ne ci àdduna day gis lu mu bëgg mu jaayante ko boromam ne bii bàyyi naa ko ngir yàlla wala tooñ mu mën koo fayu ne bàyyi na ko ngir yàlla yooyu mooy jaayante man gi daanañ ko def c'était Irwaahu Nadim boobu Cheikh Ahmad Lamine Diop Dagana bind ci dugg Sëñ Tuuba radiyallahu taala anhu yéen a ngi ànd ak waa mu jaayante boromam fanweer ak ñett yooyu ak ñaar fukk ak juróom yooyu daana toog gis lenn ba kanam bëgg ko mu xañ ko ngir jaay ko boromam ngir ci hadis boobu sallallahu taala wa sallam di wax mbooloo nit moo xam ne dañuy duggoon ci mu xul doj wa bëreewu ba ëpp buntu ba tey doj wu tiis woo xam ne ñaari téeméer nit attanu ko kenn ku nekk fàttaliku loo mas a def ngir yàlla ci loo jaayoon teeg moom mais ci barke bii fekkee ne jëf ji jëmmi yàlla rek a taxaw ma def ko suñu borom génne ngi ci li ñu nekk doj wa dal di bëreewu ba wàcc fa bunt bu ndaw keneen ki ci def moom itam wax fu mu jaaroon doj wa gën a randu ba ñoom ñëpp ñu àggale mu ne ŋàpp ñu génn suñu borom musal leen ci loolu alquran dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa zakkir fa inna zikra tanfa'u al-mu'minina di leen fàttali jaam seen ëllëg di leen xamal li leen di jëriñ ak li leen di lor ñu di ko watale di leen fàttali seen fukkuraat seen tra yu bàmmeel taxawaayu ci penc ba ak jéeg ci siraat ngir seeni xol di tiit ñu gën a jege yàlla mu ne fàttali day dana jëriñ ki gëm kan la alquran wax loolu alquran ay tontu innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun borom moo nu xamal foofu ci aaya jooju ki gëm na muy mel bu ne ñi gën dëgg ñooy jëmm yi nga xam ne waxtu wu ñu tuddee yàlla seen xol tiit ñu dellu ci seen borom làmbatu seen digg ak seen borom bu ci jubal ñu jéem koo jubbanti di fàttaliku fi ñu war a jaar dëpp te alquran ak yonant bi xamal leen ko. dañuy faral di wax ne nit ak ci dundam ci àdduna xol dafa mel ne yére yi ngay sol day jekk ba mu yàgg mu tilim aajowoo fóot kon itam ci nit ki muy dundee ci àdduna li
muy jógee ci àdduna soxlaam yi muy dox ngir di ko faj ñi muy joteel dem bi dikk bi ak yi muy bëgg day def ay taas ci xolam taas yooyu day wàññi leer gi ciy dugg tey leeru ngëm nag dafa mel ne mbote doomu xar mu ndaw moo amee war koo yaxal war koo sàmm war koo topp di ko sang ba mu màgg muy nag doomu xar boo xam ne amul dayoo màggaayam ko ne mën na fa ak kon ci bu xamee di dundal xol mu sax ca leeri xolam day gën a yëkkati ko rek sallallahu alayhi wa sallam ne lawla anna shayatina la yaxumuuna ala qulubi bani aadama la nazaru ila malakuti samawati su dul woon ne seytaane yi ñooy biiw di keral di lëndëmal xoli doomu aadama yi kon dañuy jàkkaarloo secret yeeg mbooti asamaan yi seytaane yooyu moo di li nu bëgg te muy suñu mbiri adduna rek tadu loo xam ne lii lu mun la ñàkk la bu baree dana dox suñu digganteeg leer yooyu moo tax alquran ne wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana suñu borom nee na gaa ñi nga xam ne jihaad nañu ci moom yàlla dana leen jaarale aw yoonam jihaad dafa bari sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon rajaxnaa min al jihaad al asgar ila al jihaad al akbar ñu jógee ci xare ñu ne ñoo ngi jógee ci jihaad yu ndaw ji jëm nag ci jihaad ju rëy ju mag ñu ne ko jihaad ju ndaw ji mooy jan mu ne mooy jihaad yi nga xam ne danoo faboon suñuy jaasi ak suñuy xeej ak suñuy fet di xeex ak noonu yàlla yi ngir yëkkati baatu yàlla ngir saxal lislaam jihaad ju ndaw ji nag mooy jan mu ne jihaad ju ndaw ji day jihaad ju mag ji mooy kan ndax ji nu wax mooy jihaad ju ndaw ji yëpp ju mag ji mooy xeex ak sa bakkan fas yéene dox digganteem ak lu lay lor fas yéene dox digganteem ak lépp lu lay lor nga xam ne jihaad jéenu waxoon ab diir rek la ci jamono mën nay bis mën nay ñaari bis mën nay genn wàllu bis wala lu gàtt ci bis jihaad ji nag nga xam ne sa noon bi gën a màgg ci sa noon yi moom ngay xeexal dafa dëkk ak yow ba faw te lim lay xiir lu la neex rek lay doon loo tax mu am kàttan ba tax sallallahu alayhi wa sallam ne daa aduwika nafsuka allati bayna janbayka sa noon bi gën a bon ci yow bi gën a bon bi gën a soxar mooy sa bakkan bi nekk sa diggante ñaari sànniwet yooyu la jihaad lépp loo xam ne ni lu naqari sa bakkan la nga jaayante ko yaa ngi ci jihaad mooy di koy jàmbaar ci lislaam nag mooy ki nga xam ne xeex na bakkanam ba not ko ba nga xam ne bànneexam dafa mujj bi li ko yàlla digal ak li ko yàlla sant rek mooy bànneexam nga xam ne bu jëfee leneen du neex ci moom kooka coono bi muy sonn du ko yëg ndax ci mbëg la nekk waxtu woo xamee ne jihaad na ba àgg foofu ak texeem day tàmbali tey bu ñu dee wax ak njàmbaar ci bërëb bii ñu toll ci bis bii suma xel dana dem ci borom bis bi mu di Cheikh Abdoulaye Mbacke muy jëmm joo xam ne képp kum dajeel da nga topp ci moom boo demee dugg mu di nit koo xam ne li nga xam ne noonu la ko shaayir bu waxee rek fa kun rajulan in ataw ba'dahu yaquluuna marra wa hada al athar nit koo xam ne bu fi jógee ku ñëw gannaawam rek te amul seet da nga ne ah waa jële fii la jaaroon lii mooy jeexitam ba léegi waxtu boo duggee Tuubaa rek foo geesu da nga gis jeexitam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayrukum fi jaahiliyyati xayrukum fi islam yi ki gën ci yéen te ba ngeen tuubagul mooy gën ci yéen ci ba tey bu ngeen tuubee mooy ki ci mën ki ci ëpp fulla ki ci ëpp fayda ki ci gën a dogu ki ci gën a mag ay jikko ki ci gën a bëgg lu baax Cheikh Abdoulaye Mbacke dafa defoon boppam murid boo xam ne dafa mel ne yeneen murid yi jaay njureel bi ko si Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu jur
dañ nekkee nee na ko jur fonk ko nag fonk boo xam ne dara mënu koo weesu te ku tool boo xam ne daf cee dal di bay ku ko jege mu soññ la muñ aw ŋàññ aw xar safu ko ku ko mere safu ko ci yoonu yàlla yi mu nekk ak liggéeyal Sëriñ Tuuba ndax xamoon na ne liggéeyal Sëriñ Tuuba mooy njëriñal adduna ak alaxira ndax nit koo xam ne ku ko sopp rek bu yemal xiyaamee ba nga xam ne ñi texe rek li seen xar kanam di leer di ko soppoon rek xar kanamam day leer rawatina kon ku ko liggéeyal daana waxtaan tuuti ci liggéeyal Sëriñ Tuuba ak nañ koy defee insha allah kon jàmbaar moom lu mu seqat ay moromam rek dana ko jël wëcc leen wala mu ëppale leen ci sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom tabaraka wa taala dafa sopp jàmbaar ba ci rey jaan sax lu nuy liggéeyalee Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu tax koo xam ni da ngaa am ngërëmal yàlla koo am sa ngërëmal yàlla ñu nuy faral di waxee rek ne liggéeyal maanaam ki am ngërëmal yàlla nga wut ko ci moom ni mu gën a yombee yow ci sa bopp nga fas sa yoonu bopp di liggéey di ñàkk ngir am ngërëmal yàlla mu ngi mel ne ki nga ñaan mu may la dugub yoo xam ne jiwu la mu taw nga dem ji ko di ko bay ba mu ñor nga góob ko semm ko bojj ko soq ko foofu sabati wal mu wañ tay ba si kooku boo ko ñaanee cereer lay may jur waaye cee nag dugub diñ ko dégul la lay may kon des na coono boo xam ne yaa koy war a sonn ngir àgg ca noonu la ñu wutee lu ñuy liggéeyee Sëñ Tuuba tontu woon ci xoqa boobaa léegi ay at yu bari la mu ne woon Tuuba li abdin muridin sadiqin lahu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati mu ne texe gu sax gu dëppetoo ñeel na jaam boo xam ne dangaa futti ko jëm ci yàlla te futti ku ga dëgg ci yow dëggu ci yow nga topp ci kenn ci gaan yi mu doon wax ci xoqat kon moom boppam taxul ñuy wax bi xidmatin da nga dina liggéeyal aw bi xubbin wala cofeer rek nga topp ko rek te mosula koo gis sax aw hadiyaat wala nga yëkkati sa hadiya jox ko kon danaa boo ko liggéeyalee amut texe boo ko soppee amut texe boo ko joxee hadiya amut texe liggéeyal ko yomb na ndax nit ki nga xam ne dafay askanoo ci Cheikhul Khadim ne mooy sama sëriñ liggéey baa ngi tàmbalee ci boppam képp kuy askanoo ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu waruloo meloo wenn meloo wax ne dana la ci ba xeeb la ndax da ngay lor sa bopp lor ñooña bu ñu nee murid bi nangam rek ci lu dul noonu kooka dana loru yow mi sabab loolu it da nga loru te da nga tooñ ci Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu jotaay boo xam ne ci misaalu adduna ay président de république ak i premier ministre rek ñoo fa toog ñu bërëb bu ñu fonk bu ñu tedd nga far say sagar xeeñ xet gu naqari tilim waa ko jëm ci bërëb ba lu ñu lay def ndax lu ñu la dàq doo àgg de kon nag rawatina ki nga xam ne dafa sell léppam sell cëram yëpp ba xolam sell boo xam ne fu mu toll mu nga ci xasiratul quds xam ne boo jekkiyaale moom yaa ngi jekki xasiratul quds yaa ngi jekkaale ci borom nga xam ne boo fa teggin yi ñu lay laaj ci moom mu ngi mel ne boo demoon ba ci xasiratul quds nga nekk fa te kanamu suñu borom tabaraka wa taala teggin ya nga fa war a tegginoo moom nga war a tegginoo ci kanamam boo toogee ci moom nga xam ne boo toogee ci moom cër bu nekk dana wax la mu def cër bu nekk bu moy dàq ba mu def ci xol dana jàlloog moom yaral xafaaya bi ayni alqalbi waahiratan kama yushahidu ma taxta al akinnat di ko waral yaxwi diyaan ka dawi shams xaytu naha yaxwa bi kulli shaxsin istinarat
liggéeyal ko mu tàmbalee foofu liggéeyal ko mu ngi tàmbalee ci xañtu jeexitam lépp lu mas a laal nga fonk ko gën jaamati fonk Seydina Abdullah ibn Abbas dafa daan def fépp fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas a romb moo xam buggam laal na ko wala buggam laal ko bu fa jaaree teggin la fay jaare xelam day dellu si ki fi jaaroon ci fi déggoon tànkam ndax jëmm joo xam ne genn wëñ bu jógee ci mbubbam mën naa rabu dëkkub lënn fu mu laal boo ko laalee suñu borom mën na la caa defal loo xam ne da nga texe te dootoo texee di mukk dégg naa si Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu bu ñëwee te Cheikh Ibra Fall ñëw jokk ci moom ñu waxante ay kàddu kooku wax koog dogoom sëñ bi mosal ko tuuti ci dogoom ne ko man de adduna bi ma fi ñëwee bu ma fekkuloon lu dul asamaan si daan tiim yonent bi ak suuf si mu daan dëgg rek ma xam ne li ma gudd danaa ko am. ñu ne murit na muy mel ñu ne Cheikh Ibrahima Fall moomu ndax bi nga xamee ne nit ñi lëjël nañu sëñ bi lëjël ko bay jéem a dox digganteem ak suñu borom tabaraka wa taala mënuñu ko sax ci baatin waaye ci zahir ba mu di leen sëllax suuf ba mu rëdd ne rëdd yi ku ko jéggi da nga dem safara Cheikh Ibrahima Fall léegi dafa jéggi rëdd ba mu ko waxee mu ne ko yow da ngaa ñemee safaraam da nga déggul li ma waxam am da nga koo gëmul mu ne ko ñemewuma safara dégg naa li nga wax gëm naa ko waaye aw ma soxla ci safara aw ma soxla ci àjjana aw ma soxla ci dara du dul yow noonu la murid di mel bi xidmatin aw bi xubbin al xubb moo di cofeel mooy buum gi takk taalibe bi ci sëriñ bi na cofeel bi gën a dëgëre rek la buum bi gën a dëgëre ni cofeel bi gën a feddali ko la aajoy murid bi gën a gaaw a fajoo ni cofeel bi gën a dëgëre lay gën a gaaw a àggee ci yàlla ndax murid bi buy ñaan sax na teewlu melaw sëriñam ni mu mel ci xolam mel nañ ngi jàkkaarloo moom ñaan nga du yéex mukk sa duñ ko delloo aw hadiyaat jër la wax alquran dafa ne alladina yuminuna bil ghaybi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun bu waxee iman al imanu bil ghaybi mooy yoonu amatul muslimina maanaam jullit ñëpp képp ku gëm yàlla àgg na ci martaba al imaanu bil xayb ndax yi ñu wax yëpp muy àjjana muy safara muy jéggi siraat muy taxawaayu bis penc ba al imaanu bil xayb bi mais ci ñu gën a bari ci nit ñi dañ ko dégg rek gëm ko kooku mooy martaba imaan bi gën a suufee bi ci teg mooy yow mi mel na da nga doon nelaw gént ñu wan la ci gént bi lay xew ci bis ba lépp ak lii xew ci biir bàmmeel ba nga xam ne nan mel nga ko gisee waaye gént la kooku mooy daraja yi ngëm ci tegu daraja yi ngëm ji gën a kawe mooy loolu lépp da ngay mel ne da ngay jàkkaarloo moom ni ngay jàkkaarloo gént bi boo tàllalee sa loxo di ko xool ni ngay gisee sa loxo noonu lay mel ci yow kooku mooy adul xaas wala xaasatul xaas bi imaan bil xayb bi nii julli ñëw au moins rek sax naa ñun fekkoon naa ci tegu yëkkati sa alal di nga ñàkk mu lew la ndax dañ ne alal mooy shaqiiqu ruuhi moo ko ruu ñoo bokk ndey ak baay alal dafa sax ci xol nit ki bëgg ko muy njëriñam lu teew waxtu wu ko yëkkatee dugal ko ci béréb def na sacrifice yëkkati ko dugal ko ci ay jaaxaan wala po moo gën a yomb yëkkati ko dugal ko ci foo xam ne du ci lislaam du ci diine moo gën a yomb ndax seytaane lay dimbali waaye waxtu woo ko bëggee yëkkati jëme ko ci lu baax seytaane ngeen mu ne la da ngay ñàkk de as-seytaanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha wallaahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan wallaahu wasi'un alim ngëm gi nga am nag ba li ngay bëgg a def gënal la loolu yi nga amee doomu aadama yi rawante nañu lool ci loolu bi ñuy waajal jayshul usra sallallahu alayhi wa sallam dafa lal malaan ñu ne
waajal leen armée bi xare bii waajal dem xeexi jullit ñi di dugg ci seeni néeg di fab la leen ci gënal indi di ko jaay suñu borom tabaraka wa taala yàgg na ñoo jaayante suñu borom nag ndax seen dara ak seen roo la ñu njëkk a jaay dina laa saraan ni muy anfusahum ndax képp ku ci dee shahid nga te shahid mooy koo xam ne adduna médd la waaye dara daalu la ci tax na boo dee sax aajo woo sang dara topp la ci adduna ñooñu ñooy suhadaaw yi topp ci daraje siddiqoon yi buñ ñëwee sidna Umar indee lu bari sallallahu alayhi wa sallam ne ko loo fa bàyyi mu ne ko lu toll ne lii ma indi sidna Abubakar radiyallahu anhu moom itam indi la ko yàlla jox sallallahu alayhi wa sallam ne ko loo fa bàyyi mu ne ko yàlla akub yonentam mu ne ko yi seen ñaari wax ni nii mu demee yéen ñaar noonu ngeen demee ci yàlla ki xaaj alalam waccal fi njabootam genn wàll gi ngir fàggu ëllëg ak ngir bañ ñi nga xam ne yàlla yëkkati na leen teg ci kawam mu war leen a dundal war leen a sàng war leen a wattu aar leen mu may leen te cër Abubakar mi nga xam ne xolam jeex na ci yàlla ba gisatul ne wërsëg bii mooy dundal nit moom ci xolam yàllaay dundal nit nit ki seen mu ngi dund yàllaa koy dundal kon wërsëg wasiila rek la waaye lu ñuy weesu la moom mu dal di indi lépp ba bàyyiwu fa dara bi ko laajee lu mu fa bàyyi mu ne yàlla akub yonentam la fa bàyyi konoon naa soxnaaw bi fukkoona nit ñi ci lañu rawante sa alal joxe ngir yàlla xam ne jëmmi yàlla tax rek ak wut lu baax dañuy alal ñu ma waxoon ne shaqiq ruuxi la moom ruuwa bokk ndeeg baay dañu ne xol mooy ndab li nga xam ne mooy ndabal bëgg yàlla bëgg adduna bëgg alal yépp ci xol lay daje dañuy buuxante lu ci ëpp rek buux la ca def ba mu génn ñoom saxaaba yi nañu wacci woon adduna seen wërsëg bu bari bi leen yàlla tuddee yépp dañ ko daan def ci yoonu lislaam pour fi nekkoon lim kenn ku nekk lu mu def ci ay jaloore ak ci attana nangoo joxe ndax seen xol yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko wulli ci xamal leen yàlla su ko mën murit yi rek leen doon ndax murit dëkk moo attana fab li mu amoon lépp joxe ko boole ca ay jooy ak xeeb ko wa kaana afdal mutafaddilu gannaaw jaar mooy àggali nit doomu aadama yi kii jéem a gën rek mooy gën ba faw kii góorgóorlu di jéem a gën ay moromam mooy gën ay moromam ak lëndëm li muy bari ay siifa lépp ndànk-ndànk rek la ko jëmm ji dox ndax boo fabee loo astunul teg ko seg roo mu jóge ca yokkat ba faw mu doo ko mën a def waaye ndànk-ndànk koy def ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon saxaaba yi bi nga xamee ne Hamza la nee na naafaqa Hamza la te Seydina Abubakar indi ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ngeen di mel bu ngeen toogee fi man ma di leen waar fa seen xol di toll bu ngeen ko mënoon a dëkkee da ngeen di saafoonte malaayika yi ci mbedd di Madina kon da ngeen di gis malaayika yi dégg ko bi ñuy wax bari na ci ñoom ci saxaaba yi ñoo xam ne dem nañu bay nuyoo malaaka yi di waxante ak ñoom ku ñaaw Imraan ibn Husayn bi nga xamee ne àgg na foofu daan waxante ak malaayika yi di ko daan na taab bu metti dalee te mu ñu ne ko boo ko ñaasee mu wér mu bañ a muñ ngir yàlla ñaas ko gisatul malaaka toog ba nam ma malaayika yi nam mel boo xam ne xam ngeen ne malaayika du doy waar la ko gis te muy malaaka bi yëg ne rafetaay bi boo fa jógee loo xoole da ngay bëgg a wàcc ndax loola day ñaaw fi yow Ibrahima Xasan gisatul malaaka muy ñaan suñu borom taab gi dellu si ba taab ga dellu si gën a mettiwaat mu muñ ay fan delluwaat ca nam meloon di jàndoog malaayika yi ba dee sallallahu alayhi wa sallam noonu la yare woon saxaaba yi ba ñu xeeb àdduna mu di leen yar ba ñu seexlu àdduna Sëñ Tuubaa bi mu njëkkoon a dajeel radiyallahu taala anhu muy mag ñooñu mu yaroon foofa la leen yóbbu def nañu ba seexlu àdduna
seexlu lépp luy àdduna lépp lu jëmul ci yàlla safatu leen ñu boole yar bu mat sëkk ak ragal yàlla bu mat sëkk taalibe bu mat sëkk lislaam bu mat sëkk ak yaram bu ñu ko dee waxtaanee dafa am zahir am baatin day yar nit ci zahir di yar nit ci baatin ndax sëriñ ñu mel ne docteur boo xam ne amul benn piqûre tawat yoo am rek boo ñëwee benn piqûre roo nag bu soppee jëmm daf koy jox aw meloom xam ngeen ne roo mën na teewandoo ci béréb yu bari yu sori yoo xam ngeen ne Israël mi rot ci roo yi fukk xare amoon ci fa gën a sori ci penku beneen xare am fa gën a sori ci sowu benn fa gën a sori ci wetu ndeyjoor beneen xare ci fa gën a sori ci wetu càmmoñ nit ñi di deeandoo par junni kenn fu ne dana rocc sa ru ndax kenn fu ne dana fa teew te dana fa indi melo woon war a melo woon kon ruu dafa am melo boo xam ne waxtu wu soppanteeg jëmm melo woowu daf koy jox jëmm ji ba nga xam ne jëmm ji mën na dëkk miir bi mën na teewandoo ci béréb yu bari mën na toog fii jàkkaarloog la ca Makka mën na toog fii jàkkaarloog la ca Amérique xeetu yarit woowu waaw dañ ne woon day exposé bi gàtt ndax laaj yi ñu taxaw wala ñu continuer. kon yar boobu nga xam ne mooy yaru baatin moom la sëriñ bi di yar ku mu ko beral wala ku am ngërëmam ba nga xam ne ruux bi day soppante yaram bi mooy tarbiya baatin bi mooy tarqiya boobu la tarbiya saaxir bi tarbiya boobu nga xam ne day def ruux bi ba mu soppanteeg yaram bi soppanteeg gën a mag day def jikko yu ñu ŋaañ yi nga xam ne mooy jikkoy xol fekk tayeel añaan bëgg àdduna bëgg lekk bëgg daraja mbañante jikko yooyu yëpp daf koy dindi ndax mooy jikko yi dox diggante roo ak yaram mooy tax roo du mën a wàll yaram ci ay meloom moom daf koy dindi ba mu set ko defee roo ak yaram daal di bëggante roo foofu fu muy dalee li koy gën a sabab ki ñu koy gën a jàngeel mooy ki ko gën a sopp ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa ne al mar'u ma'a man ahabba di ko sàmm bi leen laaj kañ la saa di taxaw mu ne ko loo ko xaroo ana loo xaroo saa bay laaj kañ lay taxaw mu ne ko bitia bii ne jëf ju bari de waaye nag sopp yàlla akub yonentam la mu ne ko al mar'u ma'a man ahabba kon ku nekk ak nga sopp yow la ñuy yéen la ñuy boole yawmal qiyaama dafa amoon benn jëm boo xam ne dafa dikk ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man dañu ma la bëgg moom kenn ni mënu ko wax yaa ma gënal sama ndey sama baay sama doom sama soxna sama alal keneen ci daf ne ko jàkk di ko xool yoo xam ne day na waar bu mu ne ko waaw doo jublu ci lii mu ne ko bëgg la ba nga xam ne mënumaa toog te gisuma la te mu leer na ma yawmal qiyaama sa daraja bi kawe bi suñu borom daf lay yéegee def daraja yu kawe ci àjjana man du ma fa àgg dootuma la gis loolu moom moo ma doy xalaat ba nga xam ne xalaatuma safara xalaatuma leneen aaya gi daal di wàcc ne wa man yuti llaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihina wa hasuna ulaika rafiqan dalika alfadlu min allah gaa yi nga xam ne topp nañu yàlla ak yonent xam ne fopp nañu gaañu baax bu keroogee suñu borom daf leen di boole yonent yooyu leen ak shuhadaa wal siddiqoona yi ak saalihuuna mu ne ndax am na ay àndaale yu gën a rafet gën a mag yooyu àndaale déedéet kon bokk na ci ni ngay liggéeyee Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu xeñtu ay jeexitam nit ku laal ci moom dara lu laal ci moom alal ju mu masoon a yor wala lu mu masoon a téye fexe xam na mu daan jëfe na mu daan doxe na mu daan waxe na mu daan waxtaane nit ñi loolu lépp lu ci nekk njëriñ a ngi ci loo xam ne lii kenn xamul yemukaay bi fekkente ne yaa ngi koy jéem a xam li nga xam ne saxaaba yi noonu lañ xam ne woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne ba mu jógee léegi nga xam ne
junni at ak ñeent téeméer ak fukk ak lu topp la karawam sax ñu ngi ko gardé boo demee Misra ñu wan la ko mortu bokk ci bumbam ci bokkoon boo demee ñu wan la ko ndax xel na waxtu wu ma saan watu karawam du laal suuf saaba yi dañ koy njëkkante bu jàppee ndox mi gis ak muy ruuj saaba yi dañ koy njëkkante di ko barkeeloo sallallahu alayhi wa sallam. téere yi bind nañu ne mu daan dox ni bëtam mel ni kanamam mel ni bakkanam mel ni ay noppam mel ni tànkam mel lim daan sol yim amoon ci adduna yim moomoon daan ko jëfandikoo diggante xeej yeeg jaay yeeg ba ñu tus ngal yeeg feñ yeeg lépp lu amoon non saxaaba yi Sëñ Tuubaa nee na ñooy suñuy bàyyi ci lislaam kon ñoom lañu war a toppatoo waroon dana toppatoo kon ñooñu le ci lépp loo xam ne lii yu bokkoon ci sëñ bi la ñu fexe ba gas ko fexe xam na mu daan doxe na mu daan waxe na mu daan toole nekk nañu lu bari ci jëmmam ci ñoo xam ne ñi ñu ko jege woon lañu am nañu nag li ne mu daan toog yi ni fii ma nekk mënu ma leen koo wan ni ñu ko waxee léegi bu taxawee bu fekkee daf laa wan gannaaw bu fekkee ne daf laa wan gannaaw da ngay def ne dafa xaw a xëng tuuti waaye da xamul bu la wanee kanam da nga naan dafa jub xocc bu fekkee ne gis nga gannaawam gii xaramaam yàlla yu weex tàll yu bare fii nekk bi nga xamee ni ci tàmbaleem la itam ni ma ko waxee woon sànq laaya la daan sol mooy yu mel ne xarsan yooyu nga xam ne day takk ni gëm daal di nekk yi du ko sori ak yat bi nga xam ne fu mu toll rek mu ngi mel ne ku war a jóg di tukki ci dox ngir farlu ak njàmbaar ak bañ dara jot ko kaala gi mu daan kaala woo day des lu gudd mu laxas ko ci ndigali bu ko defee moom noonu mu laa def nga xam ne fu mu mat a toll xëy ci lu baax rek nanguwul dara ci lu baax romb ko te amul jëm ba ma sëkk xam ne fu mu dégg nit ku baax day daal di am yéene dem seeti ko nga xam ne diggante boobu suñu borom joxagu ko li ko war a jox ndax suñu borom xëy jëm yëpp daf leen a jaarale ay jaar soog leen a gën a leen nit ñi faw ñu sonn faw ñu ñaq faw ñu xiif faw ñu mar faw ñu tumuranke loolu lépp jaar na ca faw mu njëkk leen a nëbb yoon bi ñu war a jaar ba bañ ko waree xam nekk ne nañ ne ndax ma am benn taalibe Cheikh Sadibou boo xam ne dafa ñëw kër Maam Mor Anta Sali bopp bi dafa sëkk ni yàlla si murid yi def waaye dafa set wecc mu sol laaya amee ay neppe bi mu gisee sëñ bi di ko xool boo xam ne daf koo jaaxal ba mu ne sëñ bi yow nii ne wóor na ma ne boo gisoon sama sëñ ba rek ci saas ngay daal di àgg ci yàlla mu ne ko mu ne ko waaw kuy sa sëñ ne ko Cheikh Sadibou loolu bi nga xam ne sëñ bi mu ngi wax naan ndigalal waajur barke bi ci nekk yàlla rek ko xam sëñ bi daal di amul dogu ci fas yéene bu waaj yi dem rek mu ànd ak moom maam war a xëy xanaa jëpp ko ci zaahir wala ci baatin woo ko ne ko Ahmadou fii nga bëgg jëm ndey bu fa dem subaa nag wax ne bu fekkoonte ne demoon naa pour loolu ndigalal waajur bu ma demee daal di may àndama ci dox mu jaare ci benn loxo doomu aadama du ma dem mukk ñu fa dem te kon yéen taali bi ñëpp da ngeen di ànd ak man mokkal yoonu gànnaar waaye la ma fa doon wuti su borom jox na ko ba jox ma lu ko fukk ja te jaari wuñ ci loxo kenn ku dul yàlla akub yàlla Cheikh Bamba radiyallahu taala anhu xeeti tërbiyaam ngir xamul lu mu toll dafa am tërbiye koo xam ne dina ko waxoon ci zaahir ak ci baatin bi mu fi nekkee ak ci am tërbiye koo xam ne li fi jógee nag ko koy bàyyi moo ko tërbiyee gan la ci xasaay yi na ko def gannaaw jàng alquran li mu ne kitaabati taduuru taxta al arshi bayna al kiraami aabidi zikri gannaaw xaw bindam moo gënal suñu borom tabaraka wa taala lu dul alquran ak hadis nga xam ne bu bindee malaayika yi dañ koy joxlante ca suufu aras ku nekk di ko fóon ak di ko raay nga
xam ne waxtu fabee xalimaam sëpp ci daa tàmbalee bind tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam araf day jaay ba keroog muy téye xalimaam ne ida katabtu tazza arsh al-baaqi wa sabbahat malaa'ikatu tibaaqi alquran di jant bi leeral adduna xëy ci yàlla yi di ci ëpp leen tey xam-xam ñii liñ ci xam ci naqal la jóge ñii liñ ci xam li muy bari bari min al ilmi laduni si Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu moom nee na alif laam miim suñu borom ma ko firi firi ne ma alif gi awrastukal kitaaba doon loo naa la téere bi yaa ko moom laam gi laqantukal kitaaba jàngal naa la maanaay alquran ba nga xam ko miim gi matlaktukal quran moom loo naa la alquran muy sa alal moo tax mu ne naajaaniyal munzilu bil qur'ani hatta hadawtu mawlida sam'ani mu di jëmm joo xam ne dafa dikk ngir yërmande ci kaw suuf ngir yërëm suñu borom yërëm jaam ñi moo tax mu indi ko nga xam ne mooy jëmm joo xam ne seytaane amul ci moomu cër adduna amul ci moomu cër dara amul ci moomu cër li mu wax ci xasida gum naan jaawar bi nga xam ne mooy xaatimatul maqaari dañ ne jaawartu bil furqaani rabbiyal mu'in malaktu nafsiya wa zaxzaxtu al-la'in axadtu min dunyaahu zaadi lil jinaan wanqaadu lil hawaa wa li safar janaan وألاني الأبرار في أخرايا وانقادني بلا استنكار رافقني إلى الجنان الجيم وللسوايا زوجها الرجيم عندنا من بأجنا ñett ñi kan doon na bi ne malaktu nafsi doon na nafsi wa zaxzaxtu l-la'in doon na seytaane axadtu min dunya tudd na adduna zaadi lil jinaan wanqaadu lil hawaa tudd na bànneex ñetti noon yu mag yi nga xam ne ñooy nooni doomu aadama ñooy njëmbu waxtu wu ñu toll rek bi ñu noppalu ngir xañ ko aw yiw ngir boole ko ci jaar ci yoonu bon nga xam ne gaa yi jox seen bopp yàlla di wut ngërëmam ñeenti noon yooyu ñooy ñi gën a aay ci ñoom di leen yàqal suñu borom jox leen kàttan ak man-man xam ngeen ne Iblis ci ay pexem yu bari dugg na àjjana fekk fam yonent mu di aadama mu fexe ba defloo ko lu ñu tere xam nga ne ku am loolu ci ay fexe ku yàlla musalul ci yow mu yàqal la mu ne nag ñeent yii ki nga ci xam ne amul benn wetu baax léppam lu bon la léppam safara la léppam merum yàlla la mu di seytaane xàjji naa ko sànni fële ñett ñi ci def muy bànneex ak adduna ak naf bakkan mu ni malaktu nafsiya sama bakkan moom suñu borom moom loo na ma ko ba ma moom ko ne ni ma def ci sama jibal kon du ma lor mukk te du fexee du ma fexee lor ndax waxoon na ne an nafsu wal xalqu wa sheytaanu qad farahu min qatli durri li yëpp taxat salama waxaat na ko foofu law mi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru aaya tuurisul xikama malaktu nafsiya wa zaxzaxtu layl loo tax mu ne seytaane moom jarax naa ko muy daw te du àkk mukk ida katabtu ko xëyte faral aynu ka firaari qirbi ila siwaaya baasiyin di tarbi Iblis daw na di jàpp ne borom jëm feneen fu dul sama wàll di jooy ci dàq bi ko suñu borom dàqu kon dindi na seytaane sànni fële bakkanam moom nee na suñu borom moom loo ne ko axadtu min dunyaahu zaadi lil jinaan adduna li ci nekk li muy bari lu ma ci yóbbuloo ba ajjana rek laa ci jël mooy li nga ci xam ne danaa ko dëgërloo ba mën a jaamu suñu borom kaw li ci def lépp aw ma ci soxla wan qaadalil hawa sama bànneex nag moom amatuma bànneex sopp yàlla mooy sama bànneex lu neex yàlla mooy li ma neex loo tax mu ne woon hawa nantaha bil haqqi wal haqqu diinuna bi ixdaami nawa kulli bi nga xamee ne nag dikk na tey yërmande suñu borom def ko muy yërmandeem ci kaw suuf ci ñi mu dajeel ak ñi ñëw gannaawam te nangu koo topp nangu biram
mu gën leen koo leeral di leen laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin asfaahu mawlaahu jiitu naa jiitu boo xam ne kumpul kenn ku dul ko yàlla texee jël mu ne wajhu allazi yuhibbuni yabyaddu wujuhu su'adaa tabyaddu mu bëgg a xamal gaa ñi nga xam ne am nañu lu ñuy deng ci moom wala lu ñuy sikki sàkka wala lu mu naan nii ñu naan leen mu xamal leen ne leen perte bu dee leen di xaar xaaba allazi kaabadani aw naazaa wa faaza man habba wala yunaazia képp ku jaamaarloog man kuy jànkoonteeg man wala ngay xëccoo dara perte nga waaye képp koo xam ne fu nga ma te doo xëccoog man dara texe nga moo xam le ne gépp jaamu yàlla gu nit di jaamu ànd ak weddi ko yàlla nangu ko yonent bi nangu ko mu ne koo xam ne weddi nga ci man dara boo demee ba ca di ko wër di jaamu yàlla yi yàlla du la sant yonent bi du la sant bind na ci kataballahu yooyu nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu taala anhu ne woon dama danaa da ci jox lu bari gis naa ci mbindum loxoom mu ne suñ borom bind na ne borom loxo bi bind xaraf yii du ma ko wax ñu ma ko nañ ko bàyyi noonu nañ ko bàyyi dafa rëy léegi nag laaj yi nañ ko déglu rek laaj yi tontu bi ñu war a tontu loolu daal doy na waar lépp bëgg na mu ko bëggee rek la koy amee xëy na xataayu jamono ji moo ko waral waaye nañu ñaan yàlla yeneen yoon mën na dem ba tubarkalla seen xol seet insha rabbi mu ni ndax sëñ Tuubaa li ñu dàqoo Iblis ba du ko jege ndax loolu mën na tax na taalibe bi yëpp Iblis du leen mënal dara yaakaaruma loolu Iblis borom bi pexe la ndax li muy yàq mën na yàqal nit ki loo xam ne bu ko tee dem àjjana ndax daanaka ku nekk rek Iblis a ngi lay yàqal ndax itti woo lu baax te defuloo ko pexe Iblis la am njort lu ñaaw ci sa mbokkum jullit pexe Iblis la lekk ba rek jaaxaan di nelaw sax pexe Iblis la ndax lu rëy faat na la loo xam ne mënoon nga ko am kon nag Iblis mucc ci moom lu jafe la loolu sëñ Tuubaa wax ne suñu borom dàkku ne Iblis wadis ko ni mu ko waxe feneen ne qaataltu fi lbahri shaytaanan fa kafkabahu xayrul wara gars yi yàlla yi bari na waaye ci bu ñeneen ñi ko wax ndax lu ci Iblis dafa jafe lu jafe kon nag moom dong la du mën a dogu ndax xam nañ ne lu mu wax wér na li nodd bi wéree boppam la wax dana wax nag janaax ak wàllam bu fekkee am na ndax taalibe yi ay catégorie lañu ñëpp mënu ñoo yem dana am lu muy jëfal taalibe yi am fu mu yem ci taalibe yi ak loo xam ne day maasale taalibe yëpp waaye lépp ngi aju ci setu xol ak sopp gi nga ko sopp ak sa góorgóorlu li ma waxoon sànq ne aji gën lu mooy gën ba faaw rek kuy jéem a gën mooy gën ki nga xam ne kii dafa boole l'islam di ma sëkk ak taalibe gu ma sëkk mënul la yem ak ki nga xam ne matalul benn ci yooyu wala matal ci benn wàcc ba ca des ñi ci sëñ Tuubaa mu ci loolu daanaka mustahil la waaw loolu ما أمر يصف الشيخ على أن الشيخ محمد التجاني والشيخ عبد العزيز الشاذلي الشيخ عبد القادر الجيلاني كلهم مسلمين وأنا معناه عبد الله الشيخ أحمد بن مشهور له كلامهم إذا دهاك يا بلد فقل كما قال الزكي عبد الودود كلام الأولياء أفهموا لأنني أنا وهم هم لما doon bañ a wax lii tuuti la ci loola kuy laajati nañ ci def tur ba ñu xam yaay kan
ترى أنواع الشيوخ وما صفة أي مرتبة كل واحد منهم mu ne lan mooy xeeti sëriñ sii muy bëgg a tudd ak lan mooy melaw martaba kenn ku ne ci ñoom mu tudd Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Abul Hasan Chazali Cheikh Abdul Qadir Jilani radiallahu taala anhu ñoom ñett ñi mu tudd kenn ku ci nekk xutbul xaws nga shérif nga dar nga aw yoon woo xam ne wird wa mu jagoo yonent bi sallallahu taala wa sallam ci boppam moo la ko jox ci loxoom la ko yëkkatee teg ko ci sa loxo mu jóge ci yàlla jaar ci Jibril loolu moom lu ñu mën a seedeel kenn ku nekk ci ñooñu la ma xam xutbul xaws xam ngeen ne ku ca àgg boo demee ca pays ba ñuy daje moo dem kumbarul awliya yi fa teew xet sax kenn du ko ca sañ a def ci lu dul sa ndigal ku ca def lenn loo xam ne tàgguwula ba nga may ko ndigal ragal nañu ñu sàbbi la ba rekki sa ngëm wala ñu tekki sa garaat yi ñu la takkaloon yépp pour bul xaw daraja la joo xam ne lépp lu jóge ci suñu boroom ci may wala leer wala xam-xam wala martaba jëm ci jaam bu mu doon ci loxoom lay jaar ñett ñi kenn ku nekk ak nga foofu mu wax nag ci mbind mi ne sëñ Touba moo wax ne ñooñi sama ay ndaw la ñu woon man nag jaamu suñu borom la ma tàmbalee ci ne moom sëñ Touba ci bopp li mu wax ci Masaalikul Jinaan nekk li wax ku ñu wax Abdul Wadud mu ne waxi awliya yi day bu la jaaxalee waxal ne Abdul Wadud mi am xel waxoon mu ne waxi awliya yi daal man xaw ma ko ndax ñoom ñooy wàlli yi man maay waa ji rek toog kon mënumaa xam la ñuy wax dañu wax ne aqwaalum waa wala tushar seeni wax dañ koy taxañ waaye kenn du ko weesaare seeni wax dañ koo wax ngir ñoom rek dañ ne laa yafhamu kalaama tuyuuri illaa man huwa min at-tuyuuri kenn mënu leen xam waxi picc yi lu ñu ko bokk ci picc yi kon ki bokk ci picc yi xam waxi picc yi mën na koo waxante picc yi waaye ñu dul picc yi bu ko xamoon it du leen ko wax te bu bokkul ci picc yi du ko xam waaye bokkee ci picc yi te xam koy du ko wax ñoom daal dama ne lii di wax ju rëy a rëy li ma doon bañ a wax tànn ka ko gën a rëy fuuf ma bañ koo wax lii itam kon day loo xam ne rek nan ko delloo ci waxi Cheikh Abdul Wadud jooju waxi wàllu yee ñoo xam la ñuy wax ñoo ko xam yoonu keneen nekku ca kon du lu ñuy wax ci ay mbooloo ak i ndaje ak i kile kon foofu lañ ci mën a yem ci misaal mu ne lan mooy tasawuf xam ngeen ne tasawuf de li nga xam ne mooy reen bi mooy baax bi doomu aadama ni ñu ko waxee woon ñaari xaaj la ruu ak yaram ruu ma nga bokk jóge ca aadamul malakut nga xam ne ruu bokk na ci ay meloom xam lépp di gis lépp mën a teewandoo fépp yaram moom ñu jële ko ci suuf muy ban bu ñu kukk ñu tën ko bind ko ba mu mel na mu war a mel ruu daal di mel ni nag ku ñu tëj kaso lam daan gisatu ko lam daan xam-xamatu ko nam melowoon melowootu ko mu mel ne kon koo xam ne kii dañoo tabax bâtiment bu tax mu wër la wet bu nekk ñu dellu tabax beneen bâtiment mu wër boobu bâtiment tabaxati beneen mu wër ko ba muy fukki junni bâtiment xam ne bu jant bi fenkee ak bu sooyee nga yemale doo gis dara noonu la ruumel bi mu duggee ci yaram léegi ki ne ci biir bâtiment yooyu de bu bëggee gis ceeñeeri jant bi dox ba agsi ci moom nu muy def xanaa toj tabax yooyu ba am ay palanteer wala ay bunt wala mu bunti tabax yëpp sànni loolu mooy tasawuf
ba tënk ko tëj ko kaso gëlëmal ko fàtteloo ko lam xamoon mel na borom xam-xam boo xam ne oto dafa dal ci kaw toj bopp bi lam yuur gi yëngu lam xamoon lépp mu fàtte ko ñu dem dellu ko yóbbu hôpital faj ko ba mu wér dellu xamaat lam xamoon lépp ruu bu fekkee ne fekk nañ sama xam yooyu day amewaat melo moom amewoon ba mu duggagul ci yaram toj gi ñuy toj tabax yooyu nag ba waa ji ci seen jant bi bu fenkee bu soowa loolu mooy base tasawuf moo di yaram ak ruu nu ñu wuutee nga fexe ba seet li nga xam ne mooy lëndëmal xol maanaam mooy mëdd leeru ruu ci yaram nga dindi ko ba mu set ci li ñuy wax entraînement maanaam ci jaarante sa bakkan jaarante sa bakkan tasawuf moom Cheikh Ahmadou Bamba wax na radiyallahu ci Masaalikul Jinaan ne ama tasawuf fardu ayni tatazawwaju biduni mayli arkaan wa na'rif minha sab'a sunnan wa jamaa ijtinaab al-bid'a wa tawbatan wa zahiran wa 'umdatan wa istiqaamatan wa ni'mal husn wa zaada shaykhuna al-Ilahi saabira taqwa al-ilahi zaahiran wa baatinan fekk nañ tam li ko gisee njëkkoon naa wax ci beneen xasida mu indi tasawuf gaañu baax ñëpp niñ ko misaale dina wax Sidna Jibril wax Cheikh Abdul Qadir Jilaani wax Cheikh Ahmad Tijaani du ñëpp mu indi kenn ku ci nekk la nga xam ne noonu nga gisee tasawuf waaye seen wax yi buñ ko seetee mu dellu ci li ma waxoon rek. mbokk jullit yi seen sunu mbokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu ku nekk ci sa tur sant di leen siyaare sama kent bi di ko seeral Sëriñ Tuubaa. yéen a ngi ànd ak waa daayira Ahibaay Serigne Sam Mbaye lii kat Seexul Xadiim mooy bu doy na ci man lool ndax ñun ay taalibe lañ amuñu lu Sëriñ Tuubaa nga wala sëñ bi ngeen buy si ànd ak yëpp fekkee yow seen ñàkk bu ci ak bëccëg ngeen yenn si bàyyi seen liggéey ngir jëmi Sëriñ Tuubaa loolu wéy na fi ñun lool rawatina ñu wala ci jëm si ñëpp daal nii nga xam ni wax dëgg yàlla mën na bu ñu amee ngor xëyee sant borom ñaar ba lañ mën a xëy ndax ku la boole ci Sëriñ Tuubaa mën a doo ko xëy te man moo boole ci Sëriñ Tuubaa lii bu amee ci moment ndax wóor na ma wóor yàlla ni jàppewu leen ma sama jëm ji ak sama at yi jëm yëpp laxas rek ngeen ma jàpp moom ngeen may xoole moom ngeen di jëflante man waaye mais su ma amee ngor mënuma sos rek waaye mën na maa roy déggu naa mu ne soo si defee waaye loolu yomb na ku la neex di ko ndax weesuwul nit tegu tànkam bu dégg bu yëkkatee nga teg sa tànk kon lañ mën ci roy ko ci lu baax ak fas yéene doon taalibe ndax ñu ko daan digalee te luñ ci def rek xam nañ ko gisuñu ko ñu ngi séntu leneen lu dangale yi ñun day def safaan ñu yëm ko ñun moo gën ñu def lu demee nii ñu di ko gis yéen bu ngeen ko gisee ñun gis ngeen ko ndax ki ñu teg bët mooy duñ koo xool moom duñ koo jot waaye yéen itam wax dëgg yàlla danaa seere te sama biir xol boo xam ne dinaa ko seere sama mbokk yi ma nekkal bokk ñoom waa kër sëñ ñu waa kër sëñ Tuubaa te kenn ku nekk ci ñoom wax dëgg yàlla sama mat gis naa ko ndax jënd si rek la may xoolee man maa gën a nekk ndaw ci kër gi waaye lépp xamante ni bëgg naa ko ñu ma ko sant ni sax waaye dama ko sant na ma ko bëggee te loolu kon man su fekkente ne ñu ma koy def man waruma lu may jox leen sama bopp rek lu ngeen bëgg ma def ko bu ngeen ma woo ma wuyu leen yéen Abidjan nag nangu naa bis ñu tey jii nag séddoo na ma ak yéen kenn sama wóor gi trop parce que dañuy àgg ci laa ci yéen ni leen li ma bëgg su nekkul du ma des ci ngir nag sama bopp ci waaye xam naa ni jëf ji na ma ko bëggee moom raw ba ma ko xalaatoon sëñ bi it am na ci cant ba seynal ko sëñ Saliou sëñ Saliou ci seen boppam moo ko nekk li ma loolu gis ñu wax moo ko yéen a mujj wi jëf bi ngeen ci jëf
yoon wu njëkk wala yéen lool waaye ji dafa gën a rëy ci moom ndax dafay gëjul bi mu ñëwee parce que bi dafa gën a yokk fekk mu fi bañ man li wax ne mos laa tax xet si kon xam nañ ni li fi nekk ci yéen la ne waaye newul ci mos laa li ngeen di def mos laa taxul Sëñ Tuubaa rek tax ngeen di ko def kon loolu tey jii mën naa leen ko seeral seen liggéey tegu na ci loxo Sëñ Tuubaa loolu kenn ku nekk na ko xam jamono ji naqari na loo xam nañ ko adduna bi foo dem ñu ngay jooy Amérique ñoo gën a jooy Italie ñoo gën a jooy waaye yéen de waxoon na ak yéen fii ni leen parce que yéen a de léegi maa ngi teg sama tànk ci kaw suuf kenn ci yéen ku dëkk fii ci dëkk ci xëy di liggéey bu ñàkk ci nekk ci Italie kumpa mën na ci am de doo xam ka nekk Italie lu mu nekk waaye li ma leer mooy ba faw képp ku xëy yaa ngi xëy dëkk bii ci liggéey suñu borom dana la defal jàmm dana la musal dana la aar sa wërsëg gi dana yokk loolu moom maa ngi koy ñaan suñu jiwaat ko def parce que yéen it lépp loo xam ne am naa ko suñu jiwaat mag yéen a koy bokk lépp loo xam ne jóge na ci suñu jiwaat jëm si taal bi seen wàll day tegu fële loolu moo tax suñu sàmba yi ñu présenté na ko tey waaye ñëw gi sax jàppale na ma lool ndax toog maa moom ci téléphone rek la ñu wax ak moom wut maam moo wax ak moom téléphone jox ma ko mu nangul ma ko te sama kilifa nga soxla ko waaye suñu borom dogal na mu ñëw fii loolu am cër la ci yéen te da ngeen ko liggéey Sëñ Tuubaa moom li mu yor maye boobu damay jaay leen Sëñ Tuubaa jaral àddina bépp